Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221. yéen da ngeen defe nit dafa yomb nit dafa jafe de nit yombul de ba leen ko leen gis rek ni nit la ba leen ko leen gis ni nit la léeg-léeg nit dina sañse dof yee fi dàq solo léeg-léeg nit dina sañse bay naaw nga naan kii nit la fekk moo gën a dof ñépp léeg-léeg mu dox nga naaw ko mais buy wax ngay xam ne dof la barke sëñ Bamba man damaa dem ba léegi sëriñu Sénégal yi dama leen a faam ndax fit gi ñu am ba pare ay comédiens ñoo ci ëpp nag ay comédiens ñoo ci ëpp man damaa joom mais lii mosuma ko gis non ku bëgg a defati comédie xoolal comédie show wóol tànnal ci sëriñ su ndaw si mbese mbese gi TikTok geeg yii nii ñii di cafar cafari laa wax ma sëriñ su mag ñii di cafar cafari tànnal rek di nga am comédien bu mag ndekete ñi ñoo dàq ñoom saa neex ñoo dàq ñoom Baye Eli ñii ñoo leen dàq fopp ndekete laa illaahi ndekete Sénégal xoolal ay comédien kasal mosuma gis lu mel nii te kat sëriñ si dañuy siisante de léegi nga sëriñ buy siis moroom kii naan maay Messi kii naan maay Karamba kii naan maay Koundé kii naan maay Émile Mbow mais lu na ngay dégg ñoom sëriñ seen ñi ñoo neex ku yabu daal sa waay jéem a yeewu ci àdduna am na ñu mën nag am na ñoo xam ne yàlla am na ñu leen may waaye am na ñu xamul dara lekk xaalis nañ lañ fi nekke triande dóor mais musuma gis lii léeg-léeg xanaa man ko àdduna nag am na ñoo xam ne nee nañ yoo duñ jéggal kenn duñ baal kenn lu waay wax sax ñu ne génn naa ci moom ba leen loolu dee leen jéggale àdduna lu fi waay mënta jéggale amul nit warta topp xolam warta topp meram jéggale te yàlla tax ndax àdduna dafay jeex yàgg-yàgg nga dem tey boo fi xulloog nit mbaa nga jote feeg nit mu xëy dee mbaa nga xëy dee di nga am kersa dem ci dëjëm mbaa moom kersa dem ñëw si dëj boobaa lu muy wax te am na ñoo xam dañu mën a fësal xulloo dañuy xulloo ba àdduna bépp yëg ko te du noonu tey ku la tooñ nga ne génn naa ci moom bu yàlla génn nañ ci ñun xam fu ñu jëm yàlla moom rek lañ koy tooñ mu ñu jéggal te di tolérer mu sëgam moo génn ci ñun bu kenn génn ci kenn dugg leen ci nit ñi tar waaye yow man mais weex naa quand même ma ne gis nga sëriñ si ñi mën dëgg ay dàllu plastique sax mënuñu ko jënd si li leen fay ay juróomi dërëm lañuy laaj ay ñaar fukk ay téeméer juróom ñaar fukk ak yooyu leen lay ay weccet yu teg weccet mais sëriñ yi dàq laa sëriñ si fopp lu ne ñu am ko waaye yow di nax paaye ci àll ba ñëw di naxaat ñii ndax ko sëriñ bu ci nekk am nga patron sëriñ fa ngay dem mu jox la mooy paayi ne ci àll bi ndeysaan te buñ jigéen duñ leen jox dara jëndal leen guro la ñuy def joosal leen ko xam paay am ñuy bëñ joosal leen ko xoola jox leen ay paddam jaxat paay ku ci am paddam jaxat am guro gu ñu joos pour yow am nga àdduna sëriñ yéen sëriñ noonu lañ mën ndeysaan sëriñ ay yëpp noonu lañ mën mais ñii nga xam dañuy encaissé paayee encaissé xale yi non man mosuma gis lu mel ni dañ lay ñëw dóor dañ dem ci àll ba am fa seen benn paa bu garaaw dëkk ci néegu njax mbaa mu jël néeg ba couverture ko ay sër fa lay fanaan ñu dindal ko pajaas rek xoolal paa ba ne moo fi ne laa ilaha illallah man di mosuma koo gis pare di encaissé ñi di jox paa yi tuuti koo ci jëndal paddam jaxat joosal ko guro jox ko tengaadoo jël nañ ko waxande yu mag yooyu paa yi def seen yére yi paa yi xam nga gaal lañ ko wax gaal buñ leen joxee loolu paa yi dañuy defe ne ñii indi nañ leen àdduna ak ci biir billaay bi ñu xam la xew ci dëkk bi fañ dëkk sax amul courant amul dara duñ seetaan télé duñ déglu journal am na jafe-jafe yoo xam boo ko amatee xoolal ba xam tooñoo sa yaay wala tooñoo sa baay wala tooñoo sa jabar wala tooñoo say doom merloo woo leen jarul ngay dem sëriñ ja xoolal rek loolu rek boo xoolee loolu xam ne yow mi tooñoo sa yaay tooñoo sa papa merloo woo sa jabar merloo woo say doom jarul ngay dem sëriñ waay jarul ngay dem ndax maanaam bu sa xolu ndey seddee sa xolu baay sedd say doom kontaan mais man weex naa damaa diwul say doom kontaan sa jabar kontaan non doo am problème mu àdduna yi sax a sonn noonu wax naa bi bëgg a dee
Après un moment d'absence, de non-accès à l'information via nos plateformes, nous informons nos fidèles internautes de la reprise intégrale de votre site d'information Diaspora 221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.com.